bismillah bu mu njam gi day xeex rek ko koy dog de maa la ko wax c'est la lutte libère tribune yéene kaa ne Ousmane Sonko day libéré nañu ko alhamdulilah dama ne la njiital Pastef googa sous contrôle judiciaire la ne waaye Macky Sall tamit day sous contrôle du peuple la ne bu dee Ousmane Sonko bi la waaw buur ci boppam kon da koo tegus gët Macky Sall tamit askan wi day teg nañ ko gët fi mu nekk ne la de yéene kaay dee média gi ne waaye yow lan mooy sous contrôle judiciaire bu dee ci suñu réew mi la waaw boo déggee wàññi sag moomeel gu njëkk wàllum liberté waaw mooma ci ki nga xam ne maanaam xel daa tey ca moom bu dee da ngaa war a dem nag ça dépend ca fa nga dem da ngaa war a tàggu kon attekat bi te moom attekat boobee di buur day saay bu la soxlaa da ngaa war a dik boo ko defulee waaw wàllum contrôle judiciaire googe la ñuy daal di kon tas te ko ne yónnee takk deer yi ñu jël si la mandat dama ne yor la yori nug na gëndiku détention provisoire wala caabi féete la ginnaaw mandat de dépôt waaye président Macky Sall ci la solo yéene kaay waaw nee na dama ne ñin ñëpp nañ leen booloo bàyyi xuloo ak mbañante gi lée di waxee dënn waaw te nañ leen moytu tam wàllum jafante xeex ndaxte loolee mën naa indi kon musiba mbaa bakumba ma koy wax lii waaw président Macky Sall ci la solo yéene kaay ak Les Échos waaw nee na yéen ndaw yi yéen laay waxal comprendre naa leen de comprendre naa seeni jafe-jafe te jàpp leen ne na kopparum réew mi di xaalis bi ñuy liggéey réew mi day danañ ci indi ab jubbanti ngir yéen ndaw yi Macky jënd na garaas nag sur sa année Macky Sall kay génnee na lu tollo ñetti téeméer ci ay milliards ñaf direct news ne Macky Sall day pataaralam nga xam ne kon moom la nekkoon génn na fa Macky wax na exclusive yéene kaay ne Macky kay dalal na xel ya sur quotidien ne daa jënd garaas de Macky nee na nooy la carte de l'apaisement le quotidien yéene kaay ne kaddu yi nga xam ne Macky Sall da koo yëkkate ak Ousmane Sonko mi le waaw seen kaddu yi day mbëkkante dëgg sax parce que Macky Sall mi ku dem daal jàmm la ràcc rek na nooy Macky jënd na galaas na nooy te daal dinay xam le ne dana tontu na ko ndaw ya waaye Ousmane Sonko day daal dinay tuumaal Macky Sall mi le ne daa wor askanu yëpp la Macky Sall war haute trahison laa la wax kon Macky li ko war mooy tekki ndooma tànkam évidence yéene kaa ne ñaari discours à la nation moo am kon démb laa la wax waaye Ousmane Sonko day daa dal ci kaw Macky Sall da koo chargé Macky Sall déchargé Macky kay démb daa jënd glace le témoin yéene kaa ne mbëkkante xeex yi nga xam ne kon moom moo amoon ci réew mi lée Ousmane Sonko day na suus da koo sansal ba mu sans na suus waaye Macky Sall day daa jënd glace démb de na nooy la woote de Mbaye Dieye Faye na nooy Ousmane Sonko ne gis nga Macky Sall mi lée fukki bakkan laa lay wax nii ci ay doomu aadama day lañ wax ne ñoo ci dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Ousmane Sonko ne luy njiig Macky Sall la deret ju tuuru ji Macky Sall la li xew yëpp Macky Sall la ara day taali Macky Sall day ne moo taxit couvre-feu bii waaw léegi yóbbu naa ko minuit ba 5 heures du matin na nooy Macky Sall ci Les Échos yéene kaay ak Direct News ne gis naa ay ndaw yu bare bari kon ci mbedd mi ñuy ñaxtu man comprendre naa seenu mer ndax li ngeen di dund ci boppam kon moo neexul yéene kaay gi ne waaye ministre de la justice bi la di maître Malick Sall waaw nee na ñi nga xam ni maanaam dañ doon manifester ay mbër lañu ministre bi France 24 nee na mbër yi ci boppam ñoo nekkoon ci mbedd mi parce que mbër yi dañuy entraîner week-end bu ne dañ daan dem ci stade yi di bëre te atu yàllaa ngi nii ndax corona gi demuñu bëre léegi nag mbër yooyee ñoo génn ci mbedd mi yéene kaay Cheikh Omar Ndaw gi ne waaye maître Malick Sall moom nan la mën a waxee lii Macky Sall ci critique yéene kaay ne man de comprendre naa ndaw yi seenu njàqaleeg seenu tiis Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay waaw nee na Macky Sall fippu ga am na ba pare de nit ñi jóg nañ de te kenn mënatu leen a téye nag laa la wax waaye la révolution a déjà eu lieu nul ne peut plus l'arrêter laa la wax te 2024 la ñu koy daal di kon jekkale yéene kaay gi ne rayete nañu démb beneen xale ca Parcelles Assainies allahu akbar la ilaha illallah box sobili ne moo taxit Ousmane Sonko day waaw lu ci tolloog juróom ñeent ci ay poñ la wax Macky Sall ne ko di nga ko defar force nag laa la wax ñaanuñu la de da nga koy def ci nii ati ne man li man leen ñëw benn njaboot yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ci deele ni lée daal di ci lorule waaw yow Macky Sall di nga leen ndàmp nag laa la wax Macky Sall ci la solo yéene kaay ne mais ñooñu deele ak lorule danañ leen jàppale tamit ci wàllum paj yi Ousmane Sonko ne ko may ma ma yeggale laa wax ci boog sobili boobooy benn da nga leen di jàppale neex na xari jox leen ndàmpaay laa la wax faj leen tamit te ca ñaar ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo def giraawaali gurée gi la danañu def kon ab enquête xam ñan la jébal leen kon wàllum justice bi la Ousmane Sonko yemu ca dee parce que nee na danañu déposer nag ab plainte ca cour pénal international laa la wax CPI waaw ñett ñi nga xam ne maanaam dañ leen a tëj ci kaso bi la ci manifestation yi waaw nga xam ne jege nañu téeméer danañ leen génnee laa la wax et sans condition caat bu yaana maar ak ñeneen ña mujj nañ leen a bàyyi ñu ñu biree Sonko ne may leen ma yeggali sama juróom-ñeent sàkkuteef yi lée juróom-ñaareel ba mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy yëdu opposants yi di leen espionner di leen persécuter ñooñu tamit dañ leen a war a teg loxo laa la wax ak nervi yi nga xam ne maanaam ñoo jaxasoon ak nit ña te ay milisu Macky Sall lañu ñu jàpp leen jébbal leen justice bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yónni juróom-ñaareel ba mooy dañoo bëgg nag maanaam ñu organiser ay élections yu leer te dee njaaxaan ay at bii ñu nekk 2021 gi la ñu
organiser ci élection locale yi par force déwén 2022 ñu organiser ci élection député yi la présidentielle 2024 ñu daal di koy organiser neex na xari te ministre Antoine Diome mi la du ko organiser juróom-ñetteel ba mooy aj ay élection ci mim réew moom daal dina fiy jeex juróom-ñeenteel ba mooy Karim Wade ak Khalifa Sall mi la ñu delloo leen seen ak seenu yelleef di ay droits civiques laa la wax fitnaal gi nga xam ne moom ngeen fitnaal askan wi la dana këpp seen kaw la terreur va changer de camp vox populi ne lu jëm nag ci wàllum élection présidentielle 2024 yi day ay nii non du ma ne waaw du ma ne déedéet Ousmane Sonko nee na loolee amatu fi fipp ko jóg na la révolution Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay waaw nee na bu ñu sàggan bali dal yeneen réew yi dal ñu de ñu xeex ba ca njeexal la armée mi ñëw daal di koy nangu déedéet moo tax Macky Sall bu leen dem di ko génnee ca palais ba mu ñëw leen ko 2024 ñu daal di koy jekkali rek 24 heures yéene kaay ne agenda wu Ousmane Sonko bi la day kenn mësu koo gis l'incroyable agenda de Ousmane Sonko maître Ciré Clédor Ly waaw nee na complot gars yi daa mujj yàqu de Dakar Times non bëgg ak bañ neexul ba neexul mais njiital opposition bi Ousmane la tudd sant Sonko le patron de l'opposition c'est Ousmane Sonko libération yi nekkaay ne yéen de xanaa fekkewu leen démb jàkkaarloom ak atekat bi la di doyen des juges Ousmane Sonko bi mu ne salaamaaleykum dugg la taxaw sol jesner bu bleu jàkkaarloo ak atekat bu tàng jër nag laa la wax Cheikh Mbacké Guissé mooy wax de dossier wu insurrection trouble à l'ordre public participation à une manifestation organisée yooyee yëpp dañ koo teg ne le daal di indi nag information judiciaire bi nga xam ni kon moom la ñu ubbi ci Ndeye Khady Ndiaye mi la ak alaxam nga xam ne daa am menace de mort ak viol ak complicité de viol waaw Ousmane Sonko daal ba mu duggee ba jàkkaarloog attakat bi rek dana ko man wóoluwuma justice bi te yow tamit monsieur le juge wóoluwuma la te wax naa ko parce que suñu justice bi la day protéger di aar ay nit ñoo xam ne ay rapport yu jóge ci ay corps de contrôle nguur gi la ñoo leen épinglé ay nit ñoo xam ne ñoo sàcc rek jàkkaarloo ba attakat ba 10 waaye doyen des juges Samba Sall ne Ousmane Sonko ne ko dañ maa comploté complot bu ñaaw daal di tudd nag ay tur moom Ousmane Sonko ca saasa daar la ko attakat bi ne ko door naa la sous contrôle judiciaire ñetti condition yii di nga ko def yow Ousmane Sonko doo génn réew mi benn te tàggoo ñaar weer wu ne di nga ñëw ci bureau attakat bi ñett dossier bi tamit amoo droit wax ci dégg nga loolu Ousmane Sonko daal di tontuwaat attakat bi ne ko dossier bi dossier politique la buñ ma tuumaalee publiquement ci mbedd mi la wala ñu ciy tudd kon yenn ci ay élément ci mbedd mi la damay mujj tontu nag man tamit ci mbedd mi waaye mbirum démb mi tàng na jër waaye nag ak lu mu tàng du gën a tàng dossier pétrole bi de déedéet kenn du ko fàtte de parce que suul gaz du ko teree xeeñ troisième mandat bi nag yaakaar naa ni léegi war nañ koo mën a bàyyi boo paree ma ne la alaaji tëjal